xamante ni yéen a baaxoo di ñu bàyyi xel fii ci Mawahibou 221 ba tey ci analyse yi nga xamante ni kii di Cheikh Bara Ndiaye moo ngi ko doon amal fële ca Walfadjri mu ñëw bu baax a baax ci li nga xamante ni mooy kàddu yi nga xamante ni kii di Khadim Samba yëkkati na ko fële ca Tambacounda ginnaaw ba nga xamante ni fan yi kii di président Macky Sall dafa nekk di fa amal li nga xamante ni mooy tournée yi nga xamante ni moom la baaxoo muy conseil des ministres décentralisé yi nga xamante ni moom lay def foofu te ñenn ñi jàppe ko conseil politique moom Khadim Samba nag ni ki démb de gis nañ ay vidéo muy xamal kii di président Macky Sall nuy ko waxal ndax askan wi kat ñoo la soxla doyalul ndax réew mi kenn du ko jox ay gune bu ko bàyyi ak ay gune moom kii di Cheikh Bara Ndiaye nag muy xamle ni Macky Sall kat dafa mel ni dafa am loo xamante ni moom la ragal a wax bëgg ko wax ragal ko wax ki nga xamante ni mooy ab géwalam sax ñëw di ko wax tagg naa kat di nga may aw fit naa ko waxal daal du xew muy xamle daal ni en tant que président de la république nan la mën a yore am réewam ba pare nit ñi nga xamante ni ñoom lay lépp kenn ku am sa soxla wax ko waaye moom mi nga xamante ni moo jiite réew mi am loo xamante ni moom la bëgg mu toog ay at ñemew koo wax moom Cheikh Bara Ndiaye muy xamle ne loolu daal nekk na mbir boo xamante ni lu ko jaaxal la waaye nag Cheikh Bara Ndiaye ñëw na bu baax a baax ci li nga xamante ni mooy discours bi nga xamante ni moom la président war a amal ni ki 31 décembre ni mu ko baaxoo at bu jot ci loolu nag am na ñii di opposition bi rawatina coalition bi di Yewwi Askan Wi dañ ci organiser benn concert casserole maanaam bu 20h jotee ñu tëgg yëngal ay bool ak ay kubéeri cin ngir ñaawlu seen naqar ak li nga xamante ni moo xew ci réew mi rawatina rapport Cour des comptes bi waaye am ñu koy ñaawlu nag ni maanaam président warul di wax ñu yëngal kii di Cheikh Bara Ndiaye nag xam na ni kat moom maanaam ñëpp dañoo war a yëngal te moom mu ngi ciy woot ndax président discours bi nga xamante ni moom la war a def 31 décembre nit ñi xam noonu ko ndax du passé kañu wax li nga xamante ni moom la liggéey waaye wax ci premier ministère bi waxit ci rapport Cour des comptes bi fa nit leen ci jël ay dogal ak yu demee noonu mu mel ni ki di Cheikh Bara Ndiaye daal nee na discours bi mënees na ko wax laata président di ci yegg incha allah.